liñ dox noonu la ilaha illallah mooy fi la naan dalal gan ilaha saar neena la ilaha illallah la ilaha illallah lii beneen mbir la kii maa ngi Allahu akbar wallahi dëgg la la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la am ci loo xam ne dañ naan fee bàyyi bu jóge ñu di ko doog am au contraire fay moom ci jógee la fi li yenn fissure ñëpp du ma ànd ñu gis nga saay rek saay rek dafa dem da ngay gis ni ñoo bokk benn lay bëgg ci may ñu jàkkaarloo xale la ilaha illallah la ilaha illallah te lu nekk doon na ko joxe jiyaay la ilaha illallah bañal de nga xam ne am na li def ko ci yàlla te terewul mu am lii defut lii daanaka deful ko boppam la ilaha illallah buñ demee fi mu tëdd buñ nee la fii di fii lañ ko tëral nga xam ne àdduna leneen wallahi buñ ne la fi def ni fii lañ ko tëral la ilaha léegi fii la la ilaha illallah dañ fi bàyyi lii la fi bàyyi la ilaha am ngoon gis-gis bu yàgg fii président Afrique yi daanaka ñu bari ñëw nañ ay Houphouët-Boigny buuru Maroc suñu Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma daanaka boo gisee nag ñoom seen Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dañoo bokkoon benn slogan parce que boo demee Taïf dañ ko fekk comme genre bi boo demee Taïf donc ay tigi gis nga moom seen Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dañu taxaw waaw moom gis nga moom dafa taaru lool day na surtout ci ñu wax la ni la waaw moom seede la boo xam ne moom amul benn sikk waaw seede bu amul xam naa ne yaa ko def man dégg naa fi bañ fi dalal si Bass Abdou Khadre te aw ma woon accès fii
waaye tey moom fekkuma sax buntu tëj tëju waaw gisoo maa ngi waaw gisoo da ngay naan rek. maa ngi naan la fii am na place yoo xam ne sax dañ ko dugg ndax lu ci bari àndal la dara ko liggéeyee waaye ndekete yoo gis na yàlla nii la ko àttee. danaa am ngelaw li ñu koy ànd waaw lii de dafa yaatu. lii de dafa yaatu. waaw lii dafa yaatu. moom daal ñu defal ñu ñaan defal ñu xaas ba boo fi dellusiwaat moom ba ñu organiser boo xam ni dana dalal ci salle bi yaa mbooloo ñu yaa ngi alhamdulilah. am nañ pexe yi xam nañ dugg-dugg yi barke borom fii daal am nañ yéene maam nga toog taalibe yi toog waa Louga toog sang ñaan toog di waxtaan ak jàmm ci yàlla fii ci salle bi barke borom daal sang ñaan rek laa gis nga billahi wallahi wa rabbal kaaba ñu ngi ciy gisee. sang ñaan rek lañ ciy gisee. est-ce que waaw lii moom sang bi dara gënu koo kaw ci ñun waaw li ma la wax. kilifa bu ne aussi tàbbi na ci dëkk bi waaye su ma juumul dama naan guleet ku bokk kër Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daal ñëw ba ci barab bi tax guleet ci Louga di ko sante sang ñaan. ku bokk kër Cheikh Moussa Cissé njabootu Cheikh Moussa Ndiambe borom daal ñëw tàbbi ci biir palais Djily Mbaye bii fi nga xam ne bu président yi ñëwee fi lañ leen di dalal bu Cheikh Mountakha ñëwee ci dëkk bi fi lañ koy dalal bépp kilifa bu ñëw ci dëkk bi fii lañ lay dalal guleet njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daal ñu tàbbi si loolu moom guleet des na ci yeneen barab insha allah rabbi dañuy ci dara. est-ce que liggéeykat lañ ci. est-ce que na yàlla def lépp mat rek. allahu akbar barke sang ñaan. waaw ñii de kawe leen kawe na de kawe na de waaw ci lii de ci jamono yooyu ci jamono yooyu waaw barke sant daal sant nañ bu baax di fi yaay sant nañ bu baax sa ñëw ci Louga waaw lu ñu sant la lu ñu safoo te lu ñu bëggee la sa ñëw gii nga ñëw ci Louga lu ñu safoo lu ñu bëggee la waaw ni ma ko waxee woon léegi guléet fii barab bii nga toog di palais Alaaji Djily Mbaye bii ci biir saal boppam bii nga ñëw fi guléet njabootu kër Cheikh Moussa borom daaru dugg fi am ci accès bii nga ci am loolu nag dañuy xam ne liggéey yu sang ñaan bu set waaw liggéey yu sang ñaan bu set la waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi la sang ñaan joxee fiiw ji bi ngay sànni xam nga bu baax fi ngay nappe barke Sëriñ Tuba waaw te dañoo bëgg nga ñaanal ñu fii ñu la indi nga am accès ci ba yilif Louga ba téye ko ba indi fi sang ñaan waaw ndax loolu mooy suñu mébét waaw suñu mébét mooy fépp toj te loolu yow rek yaa nu ko mën a ñoo ngi lay sagoo ñoo ngi lay safoo ci xam-xamu maarifatul billahi bii nga def ñoo ngi lay safoo ñoo ngi lay sagoo ci am gii ñu la am ànd gii ñu ànd ak yow tey ñaan nga dimbalee ñu gore waaw ñu sax ci di ànd ak yow ci liggéeyal yàlla bi waaw ñoo ngi ñaan nga dimbalee ñu lool jërëjëf sang bi ñu ngi ci siyaar bu baax ngir liggéey bi àgg fi mu àgg li ñu bëgg mooy ñu omat mbindeef yi yëpp teg ko ci loxo sang ñaan lii ñu wax dañoo toog fii moo tax ñu wax mooy suñu parce que fu ñuy dem loolu ñu yëkkati parce que jamono ji liñ ci soxla loolu kese la waaw ndax jëmm wax nga ko léegi maanaam ci defar barab bi yëpp dañuy ñëw ba ne la fii la tëdd kon foog naa ne loolu yee na nit kon liggéey ku koy def danga koy def te yàlla tax def ko te yàlla tax mooy nga jël mbir ma fa mu war a ne nga def ko fa
te diik wax naa la ko bi ma dalalee sama ñaan gis naa te billaahi li may wax dëgg la sama ñaan gis naa ko fii moo pale bii moo dox sama ñaan moo dox ma topp ci ginnaaw nee nga ma te boobu xaw ma woon ni sax dana agsi fii nee nga ma wax naa ko danaan dem ba ma ni la mbir maa ngi nii waaw da nga ni ma suñu dox bi danaa dem ba ni la mbir maa ngi nii yàlla wane nga ma ko nii laata ñu fay ñëw wallaahi te sama ñaan moo jiitu ma topp ci ginnaaw karo yi dox naa ci démb ci guddi allah billaahi wallaahi taala te sama ñaan moo fi indi ndax ndigal lan am bi ñuy ñëw fii ñun duñ def dara ci suñu mbiri bopp ndigal lañu am ñëw fii bu dul doon ndigal amaana jamono ji mu ngi fekk feneen moo ma def ndigal fasal ñu nañu dem leen kooku nag ku mu wax demal boo demee rek mu tijji moo tax bañ ñëwee ba léegi buntu boo laal rek day tijji ñu continuer salaamaaleykum wa rahmatullah